jërëjëf mbokk internet yi gannaaw ni lañ leen ko waxee bi nga xamante ni dégg nañu tiis bi nga xam ne moo xew file ci Caaroy géej génn àdduna ñaari xale yu jigéen yooyu version yu bëri lool gannaaw ñun waa Wassare nag dañu baaxoo mbir bu amee dañuy déplacé wu ñëw ba ci famille bi ngir laaj leen mbir moom mu naka la demee ñu ngi toog ak kenn koo xam ne nag mooy kilifay famille bi dañu koy nuyu rek bàyyi mu présenté wu wax lan la ci xale yi ñàkk seen bakkan bu ko defee ñu daal di xoos dugg ci waxtaan bi kilifa gi maa ngi lay nuyu. asalaamaaleykum. maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp lii lay tiis la tiisu nag ñoom ñoo ko bokk defe naa Caaroy géej ñoo ko bokk bu ñu jógee ba ñii ñëw nag di ñu laaj mais lañ leen di laaj daa ko duggul mais xëy na dina leer na muy leeram mooy man fii ma toog fii rek laa toog. tur bi naka la ak lan nga ci xale yi. Samba Mbaye laa tudd Samba Mbaye laa tudd ñeneen Fatou Diouf la tudd. kenn ki gaañu ki jëkk gaañu Fatou Diouf la tudd keneen ki Ndeye Binta ñoom ñoom Mbaye leen sant seen papa mooy Babacar Mbaye. lan nga ci ñoom. man maam laa si ñoom waaw. gannaaw ba ñu déggee information bi ndax mën nga ñu ñëwalaatal ci ay leeral ci li nga xam ne jot nga ko du naka la demee. leeral bi mooy li jëkkaam rek li ñu jëkk gis li jëkkaam moo di man fii laa toog ci bunte bi ma toogee jékki-jékki dégg coow. ñu naan ñu xale yi di yuuxu man ne leen lu xew mbaa du xale yi ñooy xeex ñu dal na xeexuñu Fatou Diouf Mbaye moo daanu waaye dama génn dal di laajte ñu ne Fatou Diouf la ma ne Fatou Diouf Mbaye man defee ne Fatou Diouf turandoom moom la ndekete turandoom doomu loolom la doomu magam la bi gaañu bon ma dal ne lan moo ko jot ñu dafa daanu ma ne ban daanu dafa fakkatalu daanu wala dafa daanu si lal wala lan la muy jooy xale bi di jooy rek romb ma dal di ñëw bi ma ñëwee nag suma doom yu góor yi dal di ñëw bi ñëwee juste si la ñeem si biir kër ga na bi c'est parce que kër gi maamam moo fa nekk mooy fanaan ak ñoom fii fanaanu fi fële lay fanaan bon mu dal di ñëw ñoom ñu dal di ñëw dugg fa rek man ni ma toogee rek gis ba léegi génn ma la ñu dal di gàddu ku ndaw ki rek gàddu ko dal di daw romb dem na ñu ngi dem hôpital bi waaw Fatou Diouf voilà. man daal di toog rek continuer bi ñu demee toog ba mu yàgg tuuti ñu daal ne Fatou Diouf de gaañu na mu jën a dee. après ay lan la exactement xamatuma 3 heures la xaw ma 4 heures waaw xam naa rek ñu daal di ne daal moo gaañu ma ne gaañu ñu ne waaw ma tudd yàlla loolu rek laa ma tudd yàlla la parce que mënuñ ci dara bon bi ñu toogee tuuti ñu daal ne kii mami Ndeye Binta yóbbu nañ ko hôpital. yóbbu nañ ko ndey mooy mag ji yóbbu nañ ko hôpital ñu toog ñu ne maam ji la ñu jël si maamam bu jigéen moo jur yaayam moo jur yaayu xale yi moom tam ñu jël yóbbu hôpital ñu ko yóbbu hôpital ñu nekk fa ba ma nekk di communiquer ak docteur bi daal ne ma ñu ngi koy traité boobu nag ñu dal suñu xel dal rek ñu toog mais kële man pare naa si bu yàgg comme gaañu na waaw ñu dal toog après léegi nan la tuddati docteur bi ma laaj mu ne ma ñu ngi koy traité bi ñu koy traité ma toog di xaar ba mu yàgg ñu dal di ñëw dal ne Fatou Diouf Ndeye Binta mu jën a gaañu ma ne gaañu mais daal booba xamuñu lu xew mu jën sinon man ba léegi xam maa ngi toog fii génn ma dem ñu ne mu jën a gaañu ma ne gaañu ñu ne waaw papaam daw si ak turandoom bi dal di daw si papaam ñëw sukk fii di jooy man di ko calmer naan ko na nga gëm yàlla ndax lii mbiru yàlla la comme gaañu na rek mbiru yàlla la bon ñu dal toog tuuti après kii dal ne ni muy dem hôpital pour seeti ñoom ñu dem mook grand frère am biñ demee nekk fa ak maam bi ñu ne maam bi ñu ngi koy perfusion ñu koy defal perfusion léegi xale bi ñoom ñu ngi koy traité leneen ba léegi rek ñu gëm rek ba si booru timis xaw ma dal booru timis yooyu ñu dal di jël xale bi Ndeye Binta indi ko fii biñ ko indee fii waaw turandoo Fatou Diouf bi moo ko jël yóbbu këram mu tëdd dallu parce que nit ñi dañoo bari woon coow li quoi mu dal di ko jël biñ ko jëlee lañ ko indi fii biñ ko indee fii muy woccu mu metti ma dal di ne waaw kii woccu moom dal ñëw naa sax bi tiim ko di ko ñaanal yooyu nag léegi-léegi mu dal bon fi ñu waxee loolu ñu tëdd si guddi gi
papaam bi dal di ñëw fëgg ma dal ne maa ndey bi tegal dafa génn sonn ma ne sonn ñu ne waaw di nga mu ngi wacc sax deret ma dal ne ma ne ñu lañ ko delloo ñu delloo ko biñ ko delloo benn xale bu góor bu nekk fii moo yore oto très gentil quoi ndeysaan moo jël oto bi ak assistance xaar sama gi yëpp fay yëpp ñu yóbbu ko hôpital camp bi defe naa camp bi la wala du camp bi lañ ko yóbbu ah camp bi lañ ko yóbbu wala si camp bi lañ ko yóbbu woon wala si Kambaaw ñu yóbbu ko si Kambaaw ah foofu la mbiri loolu soso gars yi nag bi ñu ñëwee fii di interview maa ngi leen xam ngeen nan la ngeen def su ma wax du sori ndax sa lii la parce que mënuma wax loolu lu ma wóoruma leeruma en tout cas yëg naa ne dee nañ ñoom ñaar li leen rey nag fan la parce que fanaanuñ si kër gi comme ñu ngi fanaan nekk seen néeg maam da ngeen di dem si maamam ngeen laaj ko bu dee lekk la bu dee naan la ah dina ko war a xam. waaye yéen xamu leen ba tey lan la dañu lekk wala dañu naan wala lu ñu nooyi la. ba léegi xaw ma ko mënuma ko xam ba léegi xaw ma ko ba tey jii buñ ko waxulee xaw ma ko depuis vendredi ba léegi buñ ko waxulee man xaw ma ko ñu dal di jóg ñoom ñëpp nuyu ma waxtaan dem yeneen garde yi jóg fi lañ toogoon ñu dem si kër gi biñ demee nag loola lan la ñu wax ñoom ak ñoom xaw ma ko ba léegi yéen boo leen jógee fii boo leen jógee fële def lii ñoom dinañ leen wax du dëgg dinañ leen wax. xale yi ñaata at lañ am. ana Mbaye Ndiaye xale yi ñaata at lañ am ah amuñu 14 ans 13 ans 12 ans xaw ma 13 ans 12 ans dafa naa yooyu lañ am à peu près waaw. ndax dañu ñëwoon fii la ci kër gi wala. 2 ans la ñu ku mag 13 ans la am. waaw ku ndaw ki xam naa 11 ans xaw ma. waaw ku ndaw ki 11 ans keneen ki 13 ans waaw moo gaañoo camp ba kii moom fii la gaañoo maam biñ ko yóbbu lañ xam ne ñii kii gaañu na fële waaw. ana maam bi tamit mi nga xam ne yóbbu woon nañ ko hôpital mbaa moom taneen. kay daan fa yebal kër gaa ngi nii tout près palanteer ma nga ne le boo leen jógee boo leen fa demee vous aurez d'autres renseignements bu dëgg. d'accord ndax xale yi bi jour bi mbir yi di am dañu ñëwoon nañ fii yendu si wala. voilà justement vous avez bien fait kii ñoom le matin laa wax dañ daan jóge fële ñëw fii bu ñëwee d'ailleurs fii la ñu ñëw seen papa jox leen ndékki ñu bale fii waxtaan ak man rek dal dem bon léegi ce jour là ñëwuñu si kër gi ba waaw ñëwuñu si le vendredi ñëwuñu si kër gi ba lan kër gi ba ñuy bëgg a julli tisbaar ñuy añ nag dal di gis ñu manqué ñu dal ne mais ñii lu tax ñëwuñu jabaru grand frère bi dal di ne waaye ñii ñëwuñu kii dama ki toogoon fi te nga naan ko demal si biti moom moo daw dem di seet ba mu demee seet rek moo doon génne nag di jooy di yuuxu ma ne ko lan la mu ne Fatou moo daanu ma ne ko daanu ban la loolu noonu la demee daanu ban la dafa daanu fakkatalu wala dafa daanu si dal mu ne ma daan mu nga tëdd waaw xam naa agité wu yooyu parce que man dew ma waaw loolu la affaire bi seen bi demee dañ yóbbu leen hôpital déedéet bokkuñu jour kii gaañu na ba pare su bëgg la keneen ki décédé waaw. d'accord bi ngeen yóbbu. ñu ngi leen di traité bi ñu leen naan ñu ngi leen traité kay boobu je crois que ba gaañu xaw ma gaañu nañ dañ koy nëbbu wala lan mais gaañu nañ. d'accord bi ngeen demee hôpital tamit joxuñu leen benn information ci lekk beek wala loolu. non man dew ma ñoom waa kër gi ñi ñoo dem ànd ak ñeneen ñi dem ñoom ñëpp dem leen fi dañu fa fedd xam na nag lu ñu dégg foofu mais xëy na boo leen demee fii suñu maamam bi leen doon garde ñu fanaan foofu di fa loolu daawuñu fa ndekkee di fa fanaan fii la ñuy añee bon je crois que dinañ leen mën a dox lu gën a leer. si ñoom bon xoolal ki ñaan 13 ans la xaw ma 12 ans seen note de service seen note seen note classe manqué kii 7 ans kii 7 la jël 7e la jël kii xaw ma lan la jël wàcc ñun ñëpp ma kontaan si ba beneen leen na ngeen góorgóorlu lu baax boo leen loolu sax naa leen defal anniversaire ak yooyu yëpp am na si kontaan loolu noonu trop amoon na yaakaar si ñoom mais yàlla la dogal kenn mën si dara lii ma wax amul leneen luñ si mën a teg man lu ma si mën a teg aw ma ko lii rek laa mën a teg parce que génn ma kër tey génn ma kër ëllëg dew ma hôpital demaale wu ma hôpital information nii laa ko doon jëlee waaw ñu ngi koy traité ñii ñëw gaañu nañ mënatuma si dara léegi nag li si des mooy maama mu nga fële figure nañ ko foofu def koy pétition ba mu tane ba ñëw waaw bon nag léegi moom bu demee xëy na xelam dina war a dellu si mu war a wax parce que war na mën a wax parce que moom ñoo ma fanaanuloo ah mais c'était dur
c'était dur parce que su may sët damay bëgg su may sët de gis nga koñ bi yëpp dañ ne bu kenn laal ay sëtam bu kenn laal ay sëtam ma ne banti bale boo ko jëlee dóor ko suma sët ma gis la tu vas avoir des problèmes parce que su ma jaar génn bu leen laal kër gi fii seen yaay ngi ni bu kenn laal dana ma bàyyi may dóor te xam naa dama leen bàyyi ma dóor du ma dóor kenn voilà dama leen di aussi conseil am na ku gën a ndaw nii mu ngi donc la vidéo fii la toog di ma fóon ak def mi nekk boo ko nekkoon nopp sax mu ne Samb maam Samb voilà loolu mooy mbir ma quoi loolu daal laa leen mën a wax man aw ma leneen lu ma leen mën a wax boo leen demee fële vous aurez l'ample information. jërëjëf maam ñu ngi la koy jaale bu baax a baax di la masawu tey bokk ak yow tiis bi aussi. jërëjëf kontaan naa trop si yéen yal na yàlla defal leen jàmm yokk seen garat li ngeen liggéey yal na si yàlla def barke yàlla jàppale leen ba ngeen dund nag lu yàgg du dëgg na ku nekk dund 130 ans rek ok voilà.